Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Limamullah. La ilaha illallah ya Jalilu ya Kamalu. La ilaha illallah Muhammadur Limamullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi fii ba tey rek ci appel bi fii ci jàmmalaay ñu nekkoon fii nag ak ay mbokk taalibe yoo xam ne macha allah nekk ay taalibe Seydina Limaamu Al Mahdiyu ñu fas yéene am ak nag ki nga xamante ne moo di Serigne Moussa Laye jotaay bu am solo lépp rek jëm ci appel bi macha allah xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo gis yaa ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan fii ci Alhamdoulilah TV la chaîne des valeurs et des vertus sëñ Moussa Laye maa lay nuyu bu baax te jëla ziar di la dalal fii ci Alhamdoulilah TV bëggoon da nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan bu ko defee ñu am jotaay bu am solo boo xam ne lépp rek day dugg ci appel bi. Laye Makhtar Laye maa ngi lay fay soxna si. di la ziar di la ndokkeel ci bés bi. di wax bismillahi rahmaani rahim aouzu billahi mina sheytaani rajim laa xawla wala xawtati la billahi alil azim ginnaaw ñu sante yàlla julli ci yonent bi Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ndokkeel ñëpp ci bés bi di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen ndokkeel yéen tamit ci bés bi Laye Makhtar. macha allah sëñ Moussa Laye am nañu mbégte sëñ Moussa Laye appel doon loo xam ne xew-xewu diine bu am solo la macha allah ñu bëggoon xam maanaam sababu appel bi. waaw ñu ngi sant yàlla di julli ci yonentam bi ndax Baay Laay moo ne ajibu daahiyallaahi yaa maxsalal insi wal jinni inni rasuulullaahi ilaykum Baay Laay moo woote ci nit ak jinne ci bés bi tey moom lay waral tey moom moo nekk 141 na ñu koy woote muy woote boo xamante ne ni da ci wóole nit ak jinne ba mu ko waxee ne yaa naawe woon màkk yenu leer ya ak sunuy ruux ba ngay cëppeelu ngor ngir métti lu waan ku gëm ñu gëm ku bañ duñu tàggoo ba diwaan moom la woykat ba waxoon mu baax mi moo waral woote bi tey ñu koy màggal di ko jëmmal di ko fësal ci mbooloo mi Ahlullaahi bi yëpp. macha allah sëñ Moussa kon mu mel ni maanaam appel bi yoor-yoor bi mooy faratay appel bi daal yoor-yoor bi maanaam mu mel ni yoor-yoor bi nga xam ne ci la Seydina Limaamu woote woon wooteem googu dafa mel ni kon dëgg looluy jëmmi appel bi. dëgg la woote bi yoor-yoor bi la. mooy ni ko suñu kilifa yu baax yi defee ñuy woote di wuyu ndax wootewul ma sàmba wootewul ma dem dafa woote ngir yàlla mooy woote te yàlla tax moom moo waral woote bi woote boobu di woote ñu jóge ci léegi nii ci suñu sang bu baax bi def ko muy woote Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam ñu ñii ne amana gox penku saw yami simaal ku ñëw wuy si woote bi moo waral woote yoor yoor bii. macha allah naka ngeen waajalee maanaam li nga xam ne moo di appel bi naka ngeen koy waajee. appel bi ñu ngi koy waajee ni ñu ko daan waajalee rek ndax doon na loo nga xamante ne nii lépp loo ci def ak loo ci mën ak loo ci mënul doyul ndax ku lay woo ci yàlla ak lépp lu mu la mënti woo amul lu gën woote bi ñu lay woo ci woote allahu subhanahu wa taala moo waral tey képp koo gis kuy laayeen ci waajal ci col gu rafet. ci xéewal ci ab lépp lu ñu am di ko def ngir Seydina Limaamu ngir dëggal wooteeb Seydina Limaamu moo waral ne dëkk yëpp gox yëpp mu ngi koy taxawal ci gëx boo dem ci bés bi tey ñu koy dëggal. macha allah loolu am na solo waaye sëñ Moussa mu mel ne appel lu ren bi nag dafa am lu maanaam différence bu ci am ak appel yi nga xam ne moo weesu mu mel ni ren appel bi dañ daan def ba gis bu appel jotaan fépp forum lay gis ñu tànt waa maanaam mbooloo mi day bari loolu takku mu mel ni ren ci daal kenn ku ci nekk da ngaa fas yéene appelé fa nga nekk mu mel ni waa Cambérène dañuy appelé Cambérène ñi nga xamante ne ñooy waa Yoof jàmmalaay di appelé fii ñu nekk fii nga xamante ne moo di jàmmalaay ak ñi nga xamante ne ñooy waa Ngor mu mel ni appel bi ren daal ku ci nekk dañu ne na nga appelé fi nga nekk lu waral loolu ndax xanaa mesure de barrière yi ci tawat ji moo tax wala. dëgg la muy ndigal boo xamante ne mu ngi jóge ci suñuy kilifa bi nga xamante ne mooy Chérif Abdoulahi Thiaw Lahi yàlla na fi yàgg te ànd ak wér bi nga xam ne moom laa waroon njëkk ci nuyoo bi joxe ndigal wàcce ci ay rakkam ak njaboot gi yëpp ñu def nañ nga xamante ne ni daaw ñu ko defee mu wuteeg na mu daan amee. muy waral mesure barrière ak li nga xamante ne mbas mi wàcc suñu ci ñun. ngir feddali suñu kóllëre ak Seydina Limaamu moo waral ñu defee ko ci gox gu ne. waaye alaa rawatina nag Yoof bi nga xamante ne fii la woote bi samp
moo waral mu uute ak yeneen oote yi waaye fañ ko wootee ba tey dara mënu cee soppeeku. macha allah kon fii la woote woon ci Yoff. fii la woote woon ci Yoff. ne maa ngi leen di woo ci nit ak jinne ngeen ñëw jaamu. maanaam leer gi ñuy wax ni fa la nekkoon maanaam ay junni ak ci ni ma koy déggee ñu koy wax maanaam loolu histoire boobu naka la demee. leer gi ñuy wax mu ngi jógee ca Ngor. mooy wax bi ma doon wax sànq mu ne ko yaa naawe woon Makka. yenu leer ya ak sunuy ruux. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.